bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al mursalin mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy dégloo te dañu dégloo fii si Al Amal TV si waxtaanu fajar yi jot naa benn wax joo xam ne dafa jëm si wàllu tas gi am si diggante ñaari way dencante yi si Sénégal muy jëkkër ak jabar ñu ne weer wu nekk 400 nit 400 jëkkër ak jabar dañuy tas ci weer wu nekk wér naam wérut nag loolu man wóoruma waaye daal jot naa ko ñu wax ko waaye li kenn mënta werante mooy tas gi moom bari na lool foo ko takk weesu na ko ma bëgg ko jàngat nag ci ñeenti angle ndax cause yi faawu ñu xam ko faawu ñu xam cause yi nga xam ne mooy waral tas gi bu ñuy jàngat nag dañ koy séddale ci ñeenti xaaj bi cause yi yépp ci jigéen ñi lay jóge beneen xaaj bi cause yépp ci góor ñi lay jóge beneen xaaj bi cause yépp ci goro yi lay jóge goro yi nag mooy papay jëkkër wala yaayam wala papay jabar wala yaayam beneen xaaj bi ci njabar lay jóge njabar googi nag léeg-léeg goro yi ba tey seen loxo da ci taqrib bu ñu ñëwee ci cause yi nga xam ne jigéen ñee koy faral a waral bi ci jiitu mooy jigéen ñu bari duñ leen formation bu leen di permettre ñu mën a dugg kër duñ leen ko defal penc mi duñu former jigéen ñi waajur yi duñu former jigéen ñi ci wàllu sëy dañuy mat rek ñu dem wuti seenu waay sa àll ba ak nuñ ko mën a wutee ñu daal leen koy may ci sëy boo xam ne amul benn fondement te xam ngeen ne lépp lu amul fondement pour mu taxaw du yomb jigéen ñi souvent bu ñuy jàngat jigéenu réew mi yow mi nga xam ne yaay gëstu réew mi ak li ci aju moo xam ci diine moo xam ci wàllu société moo xam ci lu mën doon da ngay gis ne jigéen ñi seeni mbir fiñ ko wekk mooy ci wàllu matériel sol ak summeeku lu xew ñu bëgg see am di jaayu di tagal di sinap di photo woo ko tasaare yooyu nag mënta ànd ak ab sëy boo xam ne nii du ànd ak yëngatu mënta nekk jigéen ñu bari seeni bët daa weex lu ñu gis bëgg koo am moo xam seen poosu borom kër diis na moo xam seen poosu borom kër woyof na beneen bi mooy jigéen ñu bari duñu xam jamono xamuñu jamono nag mooy xamuñu heure bu ñu war a wax xamuñu heure bu ñu war a laaj xamuñu nu ñuy laajee xamuñu nu ñuy sakkanalee xamuñu ñoom daal lu teew na lu teewul seen yoon nekku ci heure bu leen neex la ñuy laaj nu leen neex la ñuy laajee lu leen neex la ñuy laaj loolu encore bu dee am ci am penc kan ko siqal pour ngeen yàgg du yomb beneen ba mooy jigéen ñu bari dañuy jàpp ne ñoom dañoo fiir te fekk du ak fiir mais ak ndof la waaw lu nekk nga jëm ko vérifier ci sa borom kër bu génnee dem douche ba sax ngay xool ay poosam wala ay téléphone am wala ko di ko jéem a yëddu kan lay waxal kan lay bindanteel message yooyu encore day yëngal ab couple loolu am na ñoo xam ne nanguwuñ ko beneen bi mooy jigéen ñu bari kenn yaru leen yar ba sa war yaru lislaam jigéen ñi li leen di yar wala li leen di jox
seeni melokaan mooy télévision ak internet. télévision bi film yi théâtre yi sketch yi lañ fay jàngale loolu la ñuy jàppale loolu lañ war a dundee seeni kër te fekk déedéet da ngay gis koo xam ne amul borom kër wala bu dee góor amul jabar muy joxe ay leçon de morale ci film yeeg sketch yeeg théâtre yi. jigéen ji sëy nag bu jàppee ne kookee da ko mat benn conseiller kooku mi ngi ci danger. loolu encore cause yi bokk na ci cause yi. beneen bi mooy jigéen ñu bëree bëri nanguwuñu kilifteefu góor nanguwuñ ko ci kër gi. dañuy sëy waaye dañuy yilif seen bopp seen tànk fu leen neex dem seen làmmiñ ku leen neex waxal seeni téléphone dañ ciy nëbb ay mbir. voilà am ay xarit yoo xam ne seen bopp yi ndox nekku ci ñuy dugg ak génn lu leen neex ñu bokk ci ña nga sa natt ya ña nga sa ndaw rabbin ya. seen borom kër teg na tànkam ci biti dem liggéey ñoom teg nañ seen tànk ci biti fu nekk la ñuy wëndeelu loolu encore mënta ànd ak sëy boo xam ne ni day jur jàmm. beneen bi am na jigéen ñoo xam ne aussi tamit liy yëngal seeni sëy mooy dañuy xeeb. beneen bi tamit léeg-léeg nga gis jigéen ju dugg ci sëy te fekk ka muy sëyal bëggu ko waaye intérêt dong la bëggee waaja wala intérêt dong lay sëyalee waaja. bu intérêt ja demee tànki bukki commencé génn loolu encore bokk na ci cause yu bare yi waral tas yeeg ak jaxasoo beeg ŋaayoo bi. beneen bi mooy jigéen ñu bari aussi tamit seeni jikko dafa ñàkk a rafet. waaw dafa ñàkk a rafet nitewuñu ci waxin nitewuñu ci dara nitewuñu ci kër gi nitewuñu ci néeg ba nitewuñu ci waxin nitewuñu ci comportement nitewuñu ci seen digg relation yi nga xam ne am nañ ko ak ñeneen ñu bokkut ak seeni borom kër. voilà waaw te ni jigéen dafa war a yeewu jigéen dafa war a nite war a yeewu war a xam kii dugg kan la war a xam kii wax ak moom kan la war a xam kii dugg ci këram kan la naka la koy aborder rawatina jamono ji nga xam ne borom këram nekku fa. voilà yii yenn la ci cause yi nga xam ne mooy waral tas di jóge ci jigéen ji nga xam ne moom mooy sëy ak góor goo xam ne jël na alal def ko ci wala mu ñàkk jël alal def ko ci moo xam góor ga am na wala amut. incha allahu taala waxtaan wi di ñëw danañ wax cause yi nga xam ne dafay jóge ci góor bay tas di am ci diggante moom ak soxnaam. ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.